Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu boo ko defee laaj ne salaatu tasbih muy julli gu bari ay wuute lool waaye nag ñu bokk ñun ci ñi nga xamee ne alhamdulillahi rabbil alamin dañoo bokk ci jàpp ne sax na mooy sa koy jaamu yàlla subhanahu wa taala muy julli goo xam ne nag ñun jikko ca riwaaye yam saxe dañuy wax ne ku ko mën bu bis nga def ko doon benn yoon ak ku ko mënul semaine bu nekk def ko ci benn yoon ku ko mënul weer wu ne benn ku ko mënul at mooy benn ku ko mënul sul bi nga sax def ko ci benn yoon alhamdulillahi rabbil alamin nga koy defee ñeenti rakka lay doon yoo xam ne li ngay laaj foofu laa tontu mooy bu la neexee nga def ko benn taay yëpp bu la neexee nga def ko ñaari taay ñoo yem ñaari sërmal daal maanaam bu la neexee nga def ko benn sërmal man nag ñaari sërmal laa koy def léegi sama def ko ñaari benn sërmal bu ko defee li nga laaj ci laaj bu njëkk mooy boo taxawee jàng fatiha ak saar ba noppi def subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar foofu nga yem am na riwaay jàll ci wala hawla wala quwwata illa billah nga def ko fukki yoon ak juróom boo taxawee boo rukkoo def ko fukki yoon boo siggee def ko fukki yoon loolu di fanweer ak juróom nga sëggaat si def ko fukki yoon muy ñeent fukki juróom nga siggi def ko fukki yoon muy juróom fukki juróom nga sëggaat def ko fukki yoon muy juróom fukki juróom boo siggee da ngay toog def ko fukki yoon muy juróom ñaar fukki yoon ak juróom toog boobu ñu jalsatul istiraax jëf boobu am na ñoo xam ne sax dañ koy toog même bu dul salaatu tasbih boobu boo ko ba fukki yoon nga soog a jóg taxaw jàngaat fatiha ak saar defaat ko fukki yoon ak juróom tasbih bi rukon def ko fukki yoon siggi def ko fukki yoon sëgg si jot def ko fukki yoon siggi def ko fukki yoon si jot def ko fukki yoon siggi def ko fukki yoon ginnaaw boo taayaa ba noppi booy sëlmal nga sëlmal jóg indiwaat yee ñaar booy jógaat indiwaat yee ñaar boo taayaa ba def ko soog a jóg indiwaat yee ñaar ak defe comme noonu rek wala taala anam bis waaw wax yaa ngi laaj ba xam ndax nit ki balaa salaat tasbih wala boog ak def lu baax la yéelu waat julli waaw insha Allah yéelu ci tuyaaba ju jël bokk ngoog ñëpp day mën na ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne mas naa tabaski ren ñaari gàtt benn bi pour boppam beneen mu yéene pour xeet wépp kon loo ci gën bépp jaamu yaa bu nit def sañ na ko def yéene waale tuyaaba ju bokk ñëpp wala taala anam bis waaw